jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV dal leen jàmm xibaar yi ngir bu doy waar daal di am rek ca foofee télévision bu groupe Walfadjri fi mu nekk ni kon ñu ni daal di nañuy jël seen signal bi yemuñu ca kon seen licence itam daal di nañ koy jël fi mu nekk ni lu tollu rek ci ñatt téeméeri ndaw kon ñoom duñu sax liggéeyati ginnaaw ñoom ca télévision bi li la ñu nekkoon bu ñu sukkandikoo ca ka ko jiite muy nag Ahmed Niass Milé di xamle ni nag kon fi mu nekk ni itam ñooñ duñu rek mën a jot seen payooru weer bi lee di nag weeru février. Cheikh Niass moom ginnaaw gi àdduna moom mi nga xam ne moo jiite kon télévision bi lee di Walfadjri di doom ci Sidi Lamine Niass mu ni kon coup d'état constitutionnel la njiitu réew mi teg ci réew mi lee jamono ji nga xam ne nag fi mu nekk nii loolee la ñuy daal di dund jëm itam ci kër taskatu xibaar yi ndax ñenn ca ñoom ñu nga bëgg rek daal di yëkkati daal di leen tëj sax wala itam dagg seen signal ba nangu seen licence mu ni kon loolee nag gàcce gu rëy la moom jiitu réew mi mbiri dictature dëgg rek la fi def kon nag na xam ni ñun daw ñu daay ñu danañ taxaw rek jàmmaarloo ak moom.